tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeena leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi tàttaane xibaar la chaîne des patriotes bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification bi moo ngi noonu Barthélémy Dias coalition sàmm sa kàddu jamono bi nag campagne yi nga xam ne ñu ngi koy amal dañuy faral di dem ci raison yi waaye raison bu ñu dem arrêt Jakarta bu ñu romb dinañ fa jaxase jël seeni téléphone mu nekk nag lu doy waar nekk ay preuve yoo xam ne ay vidéo la ñëpp di ko gis mu nekk lu doy waar ci yot nag jamono bii di artu nag ñu daal di jug si lu ni mel wax ak ki nga xam ne nag moo di Barthélémy Dias ak ay njoñam yoo xam ne ànd na ak ñoom ñoo xam ne dañoo kagulewu lu ni mel nag la ñuy àddu di wax que ne nag dañ see war a wax waaye tamit ñooñee kagulewu tamit dañoo war a dindi seeni kagule mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar loolu nekk si campagne yi nga xam ne jamono bi mu ngi am waa sàmm sa kàddu di ko def ànd si Barthélémy Dias jiite ko te Babacar Ngom Bougane Gueye Dany maanaam ñoom opposition bi jamono bi daal ngi def violence boo xam ne daal nay doy waar lool si raison yi mu nekk nag loo xam ne ay ña ngi koy ñaxtu bu baax a baax ngir ñu daal si dinañ si ñëw nag ak ay révélation yi nga xam ne nag patriote yi daan nañ koy amal. moom ñëpp a koy ñaawlu de rafetul jàpp koo xamante ni wax dëgg yàlla jakartaan bi moom la yaakaar di si daan dooleem nga fekk ko mu taxaw si garage nga ñëw songu leen yàqaate ab jakartaan ba mu yàqu mooy lan iñaan ak réew ak ay band yoo xamante ni bii ñoom la yenn candidat yi di jël ñu ànd ak moom ñoom ñu leen di garder waaye dama naan démb rek président de la république wax na ko si wàllu violence bi fan yële passé waxaat si bii mooy deuxième fois mu wax si waaye man dama naan lii moom état moo si war a jël ay matuwaayam ba mu mët sëkk du kenn ku ñuy joxañ na ku dul état parce que bu baaxee ñoom la ñuy wax jërëjëf campagne bi jaar na yoon élection yi jaar na yoon bu campagne bi jaxasoo fat ay bekkendeem yàqalal jàmbur day am élection ñëw tamit jaaru yoon état bi la ñuy tourné waat joxuñ ko baaraamu tuuma parce que ak sagganteem la ñuy wax ni moom la ministre de l'intérieur nag di sa liggéey la yàgg waa yoon parce que vidéo yaa ngi fi di tasaaroo si réseaux sociaux yi sénégalais yaa ngi koy gis te yéen it vidéo yi dina ñëw si yéen parce que ay sénégalais ngeen comme ñun nii ni amee suñu temps di xool réseaux sociaux yi yéen it noonu ngeen di jël seen temps di xool réseaux sociaux yi li xew vidéo yi dinañ ko partage dina ñëw si seen groupe yëpp si seen page yi yëpp kon man si ñoom sama njàng dama naan première responsabilité kan la mooy candidat bi nga xamante ni bi moom moo jël ay nitam ni yéen a yore sama wàllu sécurité ñu gis ni si biir ay nitam ñu ànd ak moom yore sécurité am ñoom ñooy def violence bi kon candidat boobu lañ war a jëkk a teg ay daan ci kawam moo xam nag fu mu mën di far moo xam opposition bi la moo xam ñu nekk si féete si état si nguur gi la candidat boobu lañ la jël ay éléments teg si kawam moo xam xaalis bu muy fay la wala ñu atte ko yëpp wan ko violence bi nga xamante ni lan moo tax jëlu si ay matuwaayam parce que bi lii di am moom candidat bi mu ngi si biir otom di toog gis mbir mi si tali bi lan moo taxoon moom candidat bi jéemu la taxaw jël ay responsabilité am wàcc si suuf wax ak gaayam yi def lii ni leen arrêté leen seen yi bokkul si li ma leen sant su ko defoon ñu xam ne jaanam wàcc na waaye nekk si sa biir oto yor sa musique nga gis say garde corps di agressé say moromi sénégalais comme yow te gënoo leen ci tous fan lañ ko teg kon ñoom lañ war a jëkk a teg ay daan bu ñu tegee candidat yooyu ay daan ba pare nag daal di identifier comme mënoon ni ay nervi lañu mënoon ni ay bandi lañu comme Sénégal léegi moom kuy bandi la suñu lam nervi gees man bi yor butéelu geesam di gees sax nervi lañ koy tuddee waaw naankatu sàngara bi bu naanee sàngaraam ba ni tàtt di xuy xuy si mbedd mi nervi lañ koy tuddee comme léegi moom jël nañ système bi yëpp yóbbu ko si nervi kon léegi ñii lan moo dina leen mën a identifier seen kanam yaa ngi feeñ image yaa ngi vidéo yaa ngi fi xam ñan la bi ñu jëkkee nag teg candidat boobu ay daan ci kawam ba pare jàpp ñun ñi ñëpp ñu yàpp leen atte leen defeer leen ci kaso bi parce que man dama jàpp ne daal Sénégal war nañoo dépassé fu élection di ñëweti askan wi di nekk si ay fitne yow mi nga xam da nga génn si sa kër sax di doxi sa soxla sax boo mu chance boo dajee ak saaru nit ñu mel ni ñu agressé la gaañ la rey la du mujj fenn say mbokk ñàkk kon dama jàpp ni Sénégal war na passé foofu wax dëgg yàlla Sénégal nekkul ni première fois ñuy def élection depuis 1960 la wax ba léegi am ni ñaata élection moo fi jaar ñu koy def mën nañu élection yu ñëw rek faaw ay dëkk wadd si faaw ay nit gaañu si faaw ay nit ñu yàqal leen seen matériel seen alal kon kañ la réew mi soppeeku kañ la réew mi changé xanaa boo xoolee réew yi ñu ëpp doole Amérique nga ne bëkk dem moo si mujj la def élection seen
temps campagne bi ni di campagne yëpp kan moo dégg ñu ne la benn violence am dafa amu fa. kan moo dégg ñu ne la benn bekken wadd na fa wala gaañ na fa kenn amu fa te ñu ëpp mën nañ ay yoon Sénégal kon léegi ñun bu dee dañ doon bëgg changer système bi fi nekkoon changer régime bi nga xamante mu daan dox si temps campagne kon faaw état jël si ay matuwaay ba mu mat sëkk képp ko def violence moo xam si parti état bi nga far wala si opposition bi ka nga xamante ni moom moo nekkoon si jotaay boobee gox ba doon defee campagne ba nga xam ne moom moo nekk leader boobu ak leader bu mu mën di doon nag moom la ñu jëkk jël ay daan teg ko si teg yeddu si kawam ba pare suñu paree nag door a dem nag léegi identifier ñi doon def jëf ju ñaaw ji parce que man dama gëm ni rek bépp leader bu ànd ak say gars yi ngay dem si dëkk sa gars yi commencé def violence yaa ngi si teg sa bët lan moo tax taxawoon ni leen bàyyi leen seen yi ngeen nekke aussi beneen bis topaat dafay laaj ñu mel ni gendarmerie di si dugal loxom ak police bépp combat boo xam ne mu ngi awati si yoon wi naan da ngay def campagne dafay jar ñu kar la arrêté la jël boo laajee militaire yi wàcc sax na militaire yi wàcc vérifier seen oto yëpp képp ku fa yor arme ku ne ñun nangu sa arme boobu yóbbu la si yoon fi rek Sénégal eggul fii rek ma xam ne réew mi moom jaaragul yoon pour mën a aw yoon ba bu élection ñëwatee Sénégal yi mën a dund ko tranquille lii du dëgg du yoon jàpp alali jàmbur yàqaate ko wax dëgg yow motom ba la yaakaar wala ab kantinam la yaakaar wala si kaw vidéo bi dangay gis ni am na benn xaw ma bitig la xaw ma ñu yor ay porte vert am na ay nit ñu taxaw noonu ma gis ni kon si sama njàngat bu du woon ñu taxaw foofu kon nervi yi la xaw ma bandi yi danañ song bi borom magasin boobu kon maanaam ay sàcc doo war a xaalis seen biir kuy dem bay agressé ay nit di nangu seen i téléphone nangu seen i kenn xamul mooy lan ay sàcc lañu sàcc yi xuma fu ñu leen jëlee nag parce que Sénégal moom daanaka mbootaay yu mel ni moom lu xew la ñu ni waa Dakar bandi Dakar waaye bandi yaa ngi fépp si biir réew mi waaye ay bandi ay nervi ay solopar la ñu jël ñuy escorter yenn candidats yi defaale seen sale boulot yu salte si biir lii nag responsabilité bi état laay joxoñ moom moo lépp luy njit njaag moom la parce que man si sama gis-gis wóor na ma ni jakartamaan yi ñu bett dañ leen di bett parce que ku ne xam nga ni jakartamaan moom maanaam manko gi nekk si ñoom bala nga koo xam nga yor sa oto boo yoroon sa oto tey jii nga am ak problème benn jakartamaan fa ngay wax ak moom boo musaan lu mat fukki jakartamaan dinañ ne wër la sa waay lan la bu coow na rey am ñoom dañuy taxaw daal di solidarité jàppale seen moromu jakartamaan bi lii man dama koo dund ba tàyyi fu mel ni Thiès borom jakartamaan dañoo laal sa oto nga commencé wax ak moom donc lu mat fukki jakartamaan ne wër la waaw taxaw lan la bu dee da ngay na maslaa ba jàmm am ñu dem seen yoon bu fekkee moo ko ne da ngaa commencé tàngal dënn ñoom dañuy taxaw défendre seen moromu jakartamaan kon maanaam fii dañ leen a bett parce que ñoom bu ñu xamoon ne xel ni ñii di ñëw bu ñu ñëwee dañ leen di songu si ñoom dinañ jël seen i matuwaay ba mu mat sëkk loolu ñaan nag lu la bett man la waaye lii moom dafa war a jeex si Sénégal dafa war a jeex fekk nit ki si alalam nga yàqal ko dem sa yoon après moom nga bokk ak ndóolam ak tumuraankeem Jakarta bii la yaakaaroon di si yor ak njabootam wala moom la yaakaaroon di si dimbali ay paaram nga xëy yàqal ko mu war a jël xaalis bu bëree bëri wala réparé waat ab Jakarta man fan lay jël xaalis boobu est-ce que ndax am nga ko am na ko wala déet am ñoo xamante ne bii sax dañ leen di jox luwees ñuy verser par jour waaye léegi boo xëyee yàqal leen seen Jakarta moom boobu loolu la te moom la yaakaar liggéey après léegi borom Jakarta man bi ko joxoon Jakarta bi moom lay jël toor bi yëpp teg ko si kawam te mun ko da nga may fay andi coow jëm kaw dem suuf yow mi ko yàqal lor nga ko yu salte yii dañ war a bàyyi si campagne yi lépp nag man damay joxañ baaramu tuma sàgganteeg état da siy bokk réew violence boo sa nekkee effectivement yi mel ni bu jub see yow état bi da nga war a jël say matuwaay ba mu mat sëkk su laajee sax nga interdit candidat yi leen dootu leen amati benn garde corps bu leen di garde ñun état ñun ñoo leen di jox suñu garde corps yi bopp moo xam mu jël ay nit ci biir moo xam ay nit lay jël moo xam ci takk der yi la fay leen ñu accompagner candidat boobee ba campagne am jeex bu ko defee jàmm dina am parce que ñi leen accompagner état la heure bu leen ay nit naree song su boobaa état day am ay moyens son ba ñu nekk bu fa police jege wala gendarmerie wala militaire mën nañoo def benn intervenir bi waaye lii moom dafa war a jeex Sénégal ñaaw na trop wax dëgg yàlla